wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. ya himmata alcheikh احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. قنا العذاب وجد كن دافعا أبدا شر النفوس كذا شر الذي حسد. ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشد. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فاعل فضلا وتوفيق قول وابسط المدد. wa baad asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit ñi yéen ñu ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen dars Munyatul Murid bu Ibnul Baab al Alawi at-Tijaani radiyallahu anhu. ci dars bale passé ñoo ngi yemoon ci digganteem ak Cheikh Abdullahi al Hindi radiyallahu anhu. ginnaaw gi nag Cheikh moo ngi ci manasik bi moo ngi motal ajam. moo tax boroom Munyatul Murid mu wax ñu mu ni wa baada fi'li hajjihi almabruri wa sa'yihi hunalika almashkuri rahala lilmadinati almunifa likay yazura alrawdata alsharifa fazara khayra man lahu almarahilu jibat wa zullilat lahu alrawahilu ثم التقى مع الرضا السماني قطب الزمان الكامل العرفاني فأخبر الشيخ بكنه حاله وما يكون منه في مآله وقال للشيخ أقم لتصبغا فاعتذر الشيخ وما له صغى وأذن القطب له فيما طلب من عنده وكل ما فيه رغب وسافر الشيخ مع الحجاج عن قبر صاحب اللواء والتاج لمصر دار شيخه العراقي وحين جاء هم بالتلاقي يمن دي فوف. ابن باب العلوي من وبعد فعل حجه المبرور وبعد جناو فعل جف حجه أجم المبرور يالا نانغو وبعد فعل حجه المبرور جناو بمو جفه جفك أجم يالا نانغو ينتبه صلى الله عليه وسلم الحج المبرور laysa lahu aljaza illa aljanna. aj gu yàlla nangu dara du payoram lu dul aljanna. mu ne wa sa'yihi ak doxam hunaalika foofa almashkuri yi ñu gërëm mooy jéego yi nga xamante ni Cheikh Tijaani Chérif radiyallahu anhu def na ko digganteem ak borom xam-xam yi ak ñi amoon ay gag-gag ak ay lënt ci seen xol mu génneel leen ko. waaye naka noonu tamit dox gi muy dox ci manasikul hajj ci xaram bi. mu ni ginnaaw ba aj bi jeexee nag raxala ci la gàddaay lil madinati al munifa lil madina jëm madinatul munawwara al munifa mooy gu kawe gu màgg li kay yazura ngir mu ziyaara ar rawdata sharifa rawda ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne maamam la radiyallahu anhu. mu ne fa zaara ci la ziyaara xayra man lahu al maraxilu jibat wa zullilat lahu rawaxilu. bayt bi nañ ci bàyyi xel boo ko bëggee comprendre da ngay wax baat yi dañoo dugalante dafa ne fa zaara xayra man lahu lmaraxilu jibat wa zullilat lahu rawaxilu. mu ne fa zaara mu ziyaara man ka nga xamante ni xayra moo gën ci képp koo xamante ni jibat xotti nañ almaraxilu àll yi lahu ñeel ko. loolu la bëgg wax dafa ne fa zaara mu ziyaara xayra gën man ca ka nga xamante ni jibat xotti nañ almaraxilu àll yi lahu ñeel ko. képp koo xamante ni ñu ngi tukki jëm ci yow rek ñu tukki jëm ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën. loolu la bëgg wax mu ne wa zullilat tamit wommat nañ lahu ñeel ko arrawaxilu muy convoi yi. képp koo xamante ni nit ñaa ngi fas tukki di dem di la ziyaara si wala ñoo ngi xotti ay àll di dem di la ziyaara si ziyaara yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën. loolu la bëgg a wax ci bayt bii ni. mu ne summa altaqa topp nag mu dajeek ma ar rida ki ñuy gërëm as-Sammaani mooy Abdul Karim
assammaani qutbi zamaani moom moo nekkoon qutbu jamono boobu alkaamili ki mat al irfaani xam-xam alkaamili al irfaani ki nga xamante ni dafa matal xam yàlla. Abdul Karim mii dafa jar ñu taxaw ci moom mooy Abdul Karim assammaani. li tax ñu ne dafa jar ñu taxaw ci moom dañuy permettre ñu gën a xam Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu. moom sayidi al cheikh Mouhamed ibn Abdul Karim al Qurayshi al Bakari al Madani Shahir bi Sammaan radiyallahu anhu borom tariqa la moom moo taasiis tariqa as-Sammaaniya aarif billahi la papaam moo ngi tudd Abdul Karim moom Mouhamed la tudd Mouhamed ibn Abdul Karim as-Sammaani waaye ñu bëri sax Abdul Karim as-Sammaani la ñuy wax rek waaye mu ngi tudd Mouhamed ibn Abdul Karim as-Sammaani moom ci Quraysh la bokk mooy xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sët ci Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu mu ngi gane àdduna moom Mouhamed ibn Abdul Karim ci Madinatul Munawwara ci année junni ak téeméer ak fanweeri at ginnaaw ba gàddaay gi amee junni at ak téeméer ak fanweer ca la gane àdduna. li gën a yéeme sax ci ay mbiram mooy yàlla may na ko kër gi nga xamante ni Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ci la dëkkoon moom itam foofu la dëkkoon. yàlla may ko ay kéemtaan yu rëy moom Mouhamed ibn Abdul Karim bokk na ci mooy bu ñëwoon ziyaara si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kenn mënu kaa bougeel fi mu nekk même bu dee ay njaxlaf lañ nit ñi ëpp doole ci jamono bu ñëwee di ko yëkkati mënuñ kaa yëkkati il faut rek mu jox leen digal ginnaaw ba mu paree ziyaara day mel ni doj rek bu taxaw foofu noonu. yàlla def na tam mu nekk koo xamante ni jàng na ba mu waree jàng mokkal na Alqur'an fekk moo ngi am juróom-ñaari at te naka noonu tamit ku sawaroon la lool ci jàngee na xam-xam yu bari ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ñu wax rek ne mokkal na Alqur'an ci juróom-ñaari at mu jàng fiqh ci madhab imaamu Shafii radiyallahu anhu te tamit moom moo nekkoon madhabam ba keroog muy génn àdduna. yàlla def na mu ñeme wali yu yàlla yi doon ñëw di ziyaara si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen laaj ak di jaxasoog ñoom boobu fekk moo ngi am lu xam ne motul sax fukki at ci xale bu ndaw. mu nekkoon koo xamante ni ku góorgóorlu la ci sàkku xam-xam ku ñeme woon ni ma waxoon wali yàlla yi ba sëriñam bi koy jàngal da doon wax ne kii nii aw ma sikk si ne wali yàlla la te maa ngi ragal ci su ma ko dóoree yàlla defal ma ci mbugal goo xamante ni dama koy rëccu moo tax daawu ko dóor. jàngee na ci ay sëriñ yu bari ci jamonoom ci Madinatul Munawwara bokk na ci Cheikh Mouhamadou Daqaq al Maghribi kooku taalibe la ci Cheikh Mouhamed ibn Abdurrahman al Fasi jàngee na tamit ci Cheikh Mouhamed ibn Ibrahim Sindi naka noonu jàngee na ci Cheikh Mouhamed ibn Souleymane al Kurdi jëlee na tamit ci waajuram bu góor muy Abdul Karim ibn Ahmad al-Shafii ak ñeneen ci ay borom xam-xam. nekkoon itam koo xamante ni ku yàlla may fatxu la ci xam-xamu xadis muy mustalah ilmul xadis ba da doon soññu ay taalibeem lu bëri tamit pour ñuy jëlee ci moom. ijaazal na ko képp koo xamante ni jëlee na ci moom bokk na ci ñi ko ijaazal al cheikh Ousmane al Aqili al Shafii naka noonu jëlee na ci moom tariqa al qadiriya. am na ñu wax ne tamit ne contraire bi la moom moo jàngal al cheikh Ousmane al Aqili al Shafii waaye loolu ku dellu ci taarixu seeni juddu rek di nga ci mën a am lu leer. mun na nekk itam kii moo mag keneen ki jël ci moom yooyu yëpp mën na nekk waaye ixtilaaf la ci biir borom xam-xam yi ñoom ñaar kan ci ñoom moo jàngal moroomam ak kan ci ñoom tamit moo jël tariqa qadiriya ci ñoom. te moom mi mu ngi dund ci Madinatu Munawwara mu ngi dëkk ci pegg kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ko ni mel ci xam-xam zahir jàng fiqh ci madhab Shafii waaye géeju ci xam-xamu xadis naka noonu tamit suufi la. lii moo nekkoon cosaan njëkk àdduna bi di yàqu borom xam-xam yi gën a màgg ci xam-xamu xadis ci xam-xamu fiqh ci xam-xamu usul bayaan mantiq ñoom ñëpp ay suufiyanke la ñu woon. léegi rek la benn firaq benn kuréel jóge fële na le ñëw xeex suufiyanke yi ci alxaramayni muy Makka ak Medina bëgg faa indi beneen fikra mooy fikra as-salafiya pour xeex lépp lu jëm ci tasawuf te loolu
jafewut histoire mu ngi fi ku dellu rek di nga ci xam lu leer kon ala kullin lii moo fi nekkoon diine dafa amoon jëmm am ruux jëmmi diine mooy jaamu yàlla yi julli yeeg koor yeeg asaka yi waaye ruux bi moo doon sellal geeg dëggu gi nga ci doon am te loolu noonu nit mënu kaa amal boppam il faut rek bi soxbati aarifin cheikhin aarifin tuwaati ni ko bàyyi na si ndee ci ruuxul adab jëlee na ci moom itam a cheikh ar-Rahwati moom mooy ki nga xam ne moom xaashiya bi ñu charxawee charxa Abdul Baqi az-Zarqani fi lfiqhi almaliki fa innahu qad ajaazahu fi saxiix al-Buxaari min kutubi alxadis kama dakara fi xaashiyati almadkur kon ci tënk rek xam nañ ne a cheikh Muhammad ibnu Aboubacar as-Sammaani mi boroom xam-xam la naka noonu tamit jant la ci xam-xam ginnaaw loolu yëpp nag moom itam ci la sóobu ci sóobak suufiyanke yi mu nekk nit koo xamante ne ku mel ni moom ci mën a noot bakkanam mën nga ne amul ci ñi ko jiitoog ñuy mujj ñëpp parce que ba mu jëlee ci tariqa alxalwatiya ci sëriñam bi ñuy wax Seyd Moustapha ibnu Kamal ad-Din al-Bakari radiyallahu anhu dafa mujj jël benn uslub boo xamante ni da doon def li ñuy wax ar-riyaada def na ko luy mot fukki at yoo xamante ne day woor bëccëg yi di naafila guddi yi li muy dogee mooy benn tàndarma wala ñaar naka noonu tamit mu naan guuxu ndox wala ñaari ndox mu def ko durant 10 ans xam nga ne kooku ku yéeme la ànd ak loolu tamit dugg na xalwa ci 10 ans yoo xamante ni génnu ci xalwa ginnaaw loolu noonu ba mu génnee booleeg xaal bi mu yor ak zikri bii saf ci moom ci la sooboo ci yeneeni maslak mooy yeneen tariqa ci zaawiyam bi nga xam ne mu ngi nekkoon ci peggu jàkkaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mu nekkoon kër Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu ginnaaw gi jël na at-tariqat al-qadiriya ala cheikh Mouhamadou Tahir al-Kurdi Mouhamadou al-Kurdi moo ko jox tilmid cheikh Mouhamadou Sadiq tilmid cheikh Mouhamadou al-Aqil radiyallahu anhum ajmain kon jël na tariqa qadiriya jël na tamit yeneen turuq yu bëri ba yàlla may ko fatxu bu bir yàlla tamit def ko mu nekk xutbu ci jamonoom comme ni nga xamante ne noonu la ko ibnu Bab al-Alawi waxee mooy dafa ne thumma altaqa maa rida sammaani qutbi zamani alkaamil al-irfaani qutbi zamani la ko tuddee koo xam ne moom mooy xutbu jamono boobu noonu ndax li mu dajale ci ay irfaan ak may gi ko yàlla may ak xam-xam néew na ku ko am ndéem am na moom moomu nag moo ibnu Bab al-Alawi mu ne fa axbara cheikha bi kunhi xaalihi ci la xamal cheikhu Tijaani dëgg-dëgg xaalam kunhu mooy dëgg-dëgg dara mbir boo xamante ni lii dëgg-dëgg mbir mi lii xaqiqa loolu moom mooy kunhu mu ne fa axbara cheikha mu xamal cheikh bi kunhi xaalihi ci dëgg-dëgg xaalam moom wa maa yakunu minhu ak li koy dikkal moom cheikhu Tijaani fii maalihi ci ay mbébétam maanaam cheikhu Tijaani xëy na junj na ko ay mbébét wala moom mu gis ko rek xam ay mbébétam mu xamal cheikhu Tijaani dëgg-dëgg moom mooy kan waaye tamit lan lay am ci mbébét yi nga xamante ni ay mbébétam la wa qaala mu wax li cheikh yi ñeel cheikhu Tijaani aqim desal fii li tasbaxa pour ñu sóob la maanaam tarbiyu la mu ne fa atazara cheikhu Tijaani gàntal lii moo tax ma ni il faut ñu indi histoire kooku ñu xam mooy kan kii nii ni mu mel ci xam-xam muy ci zahir ak ci baatin fi mu jaar yëpp naka noonu mu nekk xutbu jamono boobu noonu ànd ak loolu ba mu ne day tarbiya cheikhu Tijaani cheikh Tijaani dafa gàntal ndax xam na ne ñii nii dañ maa xamul sax dañoo foog ne xam nañ ma waaye dese nañ maa xam bu ñu ma xamoon du ñu jéem a naan dañ may sóob ndax man kenn mënu maa may fatxu bi ma bëgg lu dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga mu ne fa atazara cheikhu Tijaani gàntal ci des ak moom ci xalwa wala sóobu bi nga xamante ni kooku bëgg na kaa sóob ci yàlla léegi ginnaaw loolu nag wa azina al qutbu ci la qutbu zaman boobu noonu di cheikh Mouhammad ibnu Abdul Karim as-Sammaani ci la digal cheikhu Tijaani fii ma talab ci lépp lu mu sàkku lépp lu cheikhu Tijaani sàkku woon ci moom rek jox na ko jox ko ci ndigal min indihi mooy li nekk ci moom lépp lu cheikhu Tijaani sàkku woon te mu nekk ci moom jox na ko wa kullu ma fihi raghib ak lépp loo xamante ni cheikhu Tijaani tamit namm na ko wala am na ci bëgg-bëgg moom jox na ko ci ndigal njëkk sax cheikhu Tijaani di ko laaj moo tax asraar yu bëri xataa ci biir tariqa Tijaani am na asraar yu bëri yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci cheikh Mouhammad ibnu Abdul Karim bii ni walu yàlla la boroom xam-xam la
mu ne wa saafara ci la tukki nag al cheikhu Cheikh Ahmad Tijaani ma al xujjaaji ànd ak ñooñu nga xamante ne àndoon ak ñoom ci ba muy aji an qabri saaxibil liwaa wa taaji walis qabru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jëm fan li misra jëm ci misra mooy Égypte daari cheikhihi al iraqi mu ngi jëm nag ci kër sëriñam al iraqi nga xamante ne Cheikh Tijaani ku ko fonkoon la fu dellu ci jawahir al maani di nga gis ay adilla ak ay wax yu bëri yoo xamante ni day tegtale ne Cheikh Tijaani ku fonkoon sëriñam bii la mu ne waxiina jaa ba mu dikkee nag hamma ci la sóob ci la soxlawoo bi talaaqi ci joteeg sëriñ boobu noonu ci jokkoog moom ñu yamandi fii dars bi ñëw incha allah dinañ wax nan la mel ak al iraqi ak ñaata fan la fa def ak lan la fa jàngaleeg lan la fa jëriñoog lan la fa jëriñ incha allah kon xam nañ ne Cheikh Tijaani ba mu demee Medinatul Munawwara kii bu gën a rëy ci kii mu taseel mooy xutbu zamaanu jamonoom mooy Muhammad ibnu Abdul Karim as-Samani te tamit xam nañ kooku ni mu toll ci yàlla ni mu toll ci xam-xam ànd ak loolu yëpp mboot yi nekkoon ci moom yëpp jox na ko Cheikh Tijaani jox na ko ndigal ba mu ne day sóob Cheikh Tijaani tarbiya Cheikh Tijaani daf ko gàntal ndax xam gi mu xam ne fathul akbaram mu ngi koy amee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla may fathu ñu mottali téere bi te dégg ko barke téere bi tamit rot ci ñun bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh